في الأمة بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل. mais Oustaz am na lu ñu dégg ci weeru koor gi ci fan yee passé mu mel ne dégg nañ fi lu ñu wax ne comme ni ñu tëjee jàkka yi am na borom xam-xam bu indi ab solution wam ne mën nga nekk fii keneen nekk fële ci wàllu réseaux sociaux yi ngeen di naafile ndax loolu yenu na maanaa Oustaz. waaw mën na yenu maanaa ci kaw bu ko jaaree ca ña nga xam ne xam nañu doomu jàngoro bi kàttanam ak dooloom ak toxam loola bu ñu demoon tey ba ñu wàcc ko ci bureau président jox ko ministre de la santé ministre de la santé saytu ko xool ko valider ko bu boobaa mën nañ ko jëfandikoo waaye bu fekkee jëmm ju mel ne man xaw ma luy virus xaw ma dooleem ak nu muy juddoog nu muy fàggoo léegi ma daata ñëw wutal nit ñi solution boo xam ne yaa ngi dégg sama bakkan rek laa ko teg bu boobaa du sotti mbir mu nekk dañ koy jox ki ci am xereñ xarala ako xereñ moo tax ñuy tasaare doomi réew mi kii jàngali kii masha Allah même ki wax loolu bu ko jàngee itam yaa ngi dégg na ko daata bindoo jaarale ko fi mu war a jaar ndax nit ñi am jàmm barakallah nit ñi am jàmm rek la ñu bëgg barakallah te ko yuuxu itam borom réew mi ngay yuuxu ndax moom fi toogal nit ñi tabarakallah mais ci loolu mu mel ne tey bu fekkante ne loolu wax nga ne si sa biir wax ne yenu na maanaa ci benn côté imagine tey ji bu fekkante ne dañ koy def ci wàllum téléphone yi mbaa si télévision yi am ñu nekk ci biti fële di ko def am ñu nekk fii maanaam bu fekkente ne kàddu gi ngay dégg maanaam wàllum courant la exemple dem ba mu yàgg courant coupé foofu julli gi ndax seen julli day yàqu nan lañ koy dundee foofu ñun l'islam weesu na foofu ba rajo amul dara amul loo gis dafa am nuñ koy natte bu jubee rek xel nangu ko xel yi nangu ko kii roy dañuy wax ne julli ki ngay roy na nga koy gis na sàkko yi sesoo tabarakallah loolu usul la cosaan la yaa ngi dégg waaye nag léeg-léeg caxat law ba laxasu ca garab beneen laxasu ca beneen laxasu ca muy dem waaw léegi nag bu courant coupé ñiy julli dañ koy àtt rek imam boo xam ne jiite na mbooloo ma nes tuuti mu yëg ni laabul wala nes tuuti mu yëg ni mënatul dem bu boobaa tabarakallah kenn ko nekk nga yeggali sa julli bu ñu dee itam amee xereñ di borom xam-xam ñu puus kenn koo ko yeggali seen julli waaye nag yow muy julle man mi ñun ñaar ñuy julli kenn ki dem ba nga xam ne imam mënul dem imam day génn nga yeggali sa julli déggatoo rajo allahu akbar lépp ne kamaj courant coupé no kon ci ñaar rek la mun nga yeggali sa julli nga continuer yeggali sa julli nga atte ko atte imam bu dem ci biir julli ba mënatul dem boobu benn la mbaa itam nga atte ko julli Baay Faal rek jël lépp tuur tàmbalewaat bu bees ndax itam a daruraat tuubihul mahzuraat dañoo loro julli mbooloo am gi mu am njëriñ loru gi ñu loru te am jumtuwaay yu toll ni rajo yi di wax ci kaw nit ñi di julli seeni kër loolu président terewu ko de président réew mi terewul kenn julli dañu wax ne bu ñu dajee mbooloo te jàkk mbooloo la kon na niñ julli seeni kër waaye bu ma takkoon rajo fii ci sama biir kër yëg ni gox bi ma nekk nit ñi xamewuñu seen diine noonu may julli ci rajo ba ñi mu doy ànd ak man di julli rajo ba ne kamat bu boobaa loo gis rek formation def ciy am masha Allah waaw xamal ni ñu ne hey maa leen jiite ca rajo bu rajo coupé yeggali leen seen julli waaw ndax danoo loru waaye bu loru amul woon lekk midi du am dëgg la loolu doo nga tax nit di lekk midi dëgg la te loolu nag mu am moo gën tus kamat mel ni kër gu njël tàkk nii mu mel nii bu yeexee jóge fii léegi nga gis jullit bu am turu jullit tey jëf-jëfi yéefa dëgg la waaw dëgg la ñàkk julli bi baaxul masha Allah waaye nag lu nu bëgg julli bu nu dugg ci jàkk yi di julli joxante doomu jàngoro bi
ki wax ne nañ def nii nañ ko déglu ba xam. barakallah incha allah. jërëjëf al oustaz am شافي الأمة بذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة